أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen wax de asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi dikkaat nañ ak yéen ci secret yu am solo yi leen indil tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo sax di secret boo xam ne secret yaasin la waaye nag muy secret bu yéeme lool ci wàllu koo xam ne da ngay faral di dugg ci mbir muy yàqu ñu bëgg ci ndimbalul suñ borom ci lu gaaw lii day wan nañ ko ci yàlla boo ko defee suñ borom dina la ci defal tawfeex bépp mbir moo xam ne da nga ciy dugg boo ko defee suñ borom dina la defal tawfeex bu baax a baax ci mbir moom noonu di lu yéeme lool nag ba nañu ci gën a soro rek ñuy def ab fàttali comme niñ koy faral di defee ci sunuy vidéo di la wax yow mi gan tey soog a ñëw tey topp suñuy vidéo boo abonné gul nga abonné seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu ndax mboolem vidéo yi ni dugal yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ na moom mu gën a yaatu rek ci la gën a di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi man nga ñu contacter ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi kàttan yi mën nañu contacter ci numéro yi garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen mbokk yi xanaa dañuy fàttali bu gàtt rek ci njëriñ yi nga xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ndax day garab gu bari njariñ lool garab la goo xam ne dafay yokk kàttan bu baax a baax garab la goo xam ne dafay yokk maniyu garab la goo xam ne dafay dundal walax njaan ak yeneen njariñ yoo xam ne garab gii di mos xam lamboo na ko ku ko yittewoo rek foo man di nekk moo xam ci réew mi wala bitim réew man nga ñu contacter ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi. boo koy secret bi ñu indil tey da ngay bind benn yaasin benn sorutu yaasin boo ko bindee ba ilaa rahmatan minna wa mataaxan ila hinin nga baamu loolu ngay baamu 28 fois ilaa rahmatan minna wa mataaxan ila hinin jëmmi ilaa rahmatan minna wa mataaxan ila hinin ñetti miim yi ci nekk yëpp da nga koy ubbi 28 fois yëpp nga fexe nga dugal ci sa turu waajur wu jigéen nga def ko ci daal di àggale saar bi ba mu jeex boo noppee loolu saafara lay doon boo paree ci loolu da ngay fexe jàng juróom-ñaari yaasin waaye boo koy jàng boo ñëwee ba agsi ilaa rahmatan minna wa mataaxan ila hin bu fekkee ne mën ngaa xadat sa tur ak turu aajo ja nga xam ne moom ngay dugg maanaam mbir ma ngay dugg nga xadat ko li moom la jox nga boole ko ak sa tur werdu ko ilaa rahmatan minna wa mataaxan ila hinin baax na bu fekkee ne mënoo loolu nga fexe ba werdu ko sa tur ak 66 fois nga boole ko nga werdu ko ilaa rahmatan minna wa mataaxan ila hinin àggale yaasin mi ñaan say soxla boo paree saafara si bépp mbir moo xam ne da ngay dugg bu dee mbir moo xam ne dafay aajo kayit wutal ci kayit yooyu nga boole ko ak saafara si bu dee béréb la booy sàkk wutal ci suuf sos nga boole ko ak di nga sangoo ko fukki fan ak benn. mbokk yi lii day bépp mbir mooy dugg lu mën di doon boo ko defee mbir moom suñ borom dina la ci defal tawfeex ju kawe xam naa kon lii dañ amoon yéen tey partage ko ak yéen. di leen wax ngeen continuer abonné tey gën a yaatal vidéo yi ndax yëpp vidéo yi njariñ la wassalaamu aleykum
wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf bu beneen yoon ñu dikkaat ak yéen ci beneen vidéo